nee na mi ngi sant bu baax sëñ Cheikh Madina mi leen yebal muy jëf ci réy ji ngeen jëf. nee na daanaka jëf ji dafa rëy ba nga xam ne fukkeel bi dong doyoon na ci ndogu. waaye nag nee na xolam la jëfee ak yéeneem te liggéey bi kat sëñ Touba dong nga tax mu di ko def ak Cheikh Moustapha maamam. yéen a ngi topp seen chaîne Wilaya TV gaaw leen ngeen abonné bés leen cloche bi ngeen doon membre ba faw dara dootu leen umpati ci information générale rawat na lépp lu jëm ci wàllub diine. يوقني سلبي عن السياح وأرتني بمديه البشار يا ليتني مررت تقدمي هديه لا سني بكرمي يوقني سلبي حتى لم أرى ولم أرى المدينة المنورة يطيب الفؤاد سور البيت مع المدينة قبيل الفوت يمين ربي مسار المرتبى أفضل من البلاد سحبا يا رب سور البيت والمدينة زيارة عن الرياء مسورا كسب يميني أبدا إياهما فصلوا صلى عليه اللهم كفاني المدو وسبي عنه نافلة وقد رديت عنه كتابه الذي عليه أنزل هو دليلي على من أنزله كلامه لا أبتغي به بدل لأنه على كتابه أدل كل زمان لا أزال أطلب لقاءه وأرتجي وأرغب رغم السماء طلبت يا عزيز منك وما هو عليك بعزيز كون بكن كوني معصوما أبد من ضرر الدارين بالماء السنة للمصطفى الكريم في كل سنة علي أمداه ترى مستحسنا لو علي دين مدح وصلاة وبما أرجو إلى موت النجاة لو علي مر كل عام من يومنا هذا إلى همامي لحبي لأنه أولى بها بنفسي التي بها عذابها لو من الإكرام nee na mi ngi leen di nuyu lu bari. nee na mi ngi leen di xamal ne bég na bu baax lool ci lii ngeen def tey. nee na mi ngi sant bu baax sëñ Cheikh Madina mi leen yebal muy jëf ci réy ji ngeen jëf. nee na daanaka jëf ji dafa rëy ba nga xam ne fukkeel bi dong doyoon na ci ndogu. waaye nag nee na xolam la jëfee ak yéeneem te liggéey bi kat sëñ Touba dong nga tax mu di ko def ak Cheikh Moustapha maamam. sëñ bi nee na xam na ko bu baax a baax mi ngi ko ciy sant bu baax te di ko ci gërëm. nee na mi ngi ko ciy ñaanal suñu borom fay ko yoolub def lu baax. nee na ndogu yi tey jii ak yi ko jiitu yëpp lépp lu mu ci fas rek yal na ko yàlla defal.
neen li ci des mi ngi koy bàyyi sëñ Ousmane mu àggalee kàddu yi. bisimilah barki borom Tuuba asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. sëriñ bi ñu ngi lay nuyu bu baax a baax ci di la jégalu coono yi bu baax ci turu sëriñ Cheikh moom sëriñ Mbacke Madina mën nañoo wax sax ak turu njabootu Daaru Xudoos gépp ndax Daaru Xudoos lay liggéeyal ñi amaat ak cant gu wér a wér gu ñeel sunu borom waaye di ko santaat sëriñ Touba di la santit bu baax ci yéene ji nga xam ne sëriñ bi am na ko muy sëriñ Cheikh ci jëf ji lu mu rëy rëy yéene ji romb ko ay yoon yoon mu jaarale ko ci sama loxo te jubluwut ci lu dul xam ne Daaru Xudoos gépp la koy defal tax mu teg ko ci samay loxo ma lay ñaan njéggal rek jottale ay cant yu jóge ci ñun jëm ci moom di la ko seere yow mi nga xam ne yaa nuy jabootu ñun ñëpp muy lu rëy ci man ceet yàlla mu ni seere xam na ni bëgg a feeñal yéenam ci kër gi ci Daaru Xudoos njabootu Cheikh Moustapha ak li ci aju ak bëgg a wone ak bennoo aku rafetoo waaye bëgg a joxe njaboot gépp ci ne ay taalibe rek lañ war a doon ànd liggéeyal Serigne Touba ci kër Cheikh Moustapha loolu dong la ci jub te lépp sa ginnaaw rek lañ koy defee bi loolu jàllee it Serigne Cheikh nee na lii ab joxoñ rek la ci jublu waaye li mu yéene ak li mu ëmb ci ay yiw ak ñor gi nga xam ne liggéey Serigne Touba ñor na ko ci amu fenn fu mu koy liggéey fudu ci kër gii ko yàlla boole nga nekk fi nee na loolu foo ko takk weesu na ko ci muy lu dëggit ci moom loolu it sëñ Male seere na naka jekk moo dig dundam mu koy jëf am wet goo xam ne feet na la feet nu fi ñun ñëpp ci njaboot gi ci lu ñu yëg ak loo yëgut loolu mën naa ci seede ci danaa la ko seede muy tàmbale ci taalibe yi ñuy sàkku Mbàkke nga ñaanal ko ndax boo ko ñaanee ñaanal nga njaboot Cheikh Moustapha gépp ceet xam nañ ne sa ñaan du jóg ci moom yitte ji nga xam ne yitte ji nga xam ne jox nga ko kër Cheikh Moustapha ak njaboot gi na nga xam ne xam na ko ñun ñiit xam nañ ko tànqamloo kenn ku ne mën na laa yëkkati taalibe bi gën a tuuti ci kër gii bu soxla woon bu bëggee sa jóg rek noppi nga ngir def ko ngir xam ne yaa fi Cheikh Moustapha ci Cheikh Moustapha tax mu woo la loolu ñun ñëpp xam nañ ko koo taxawul ci moom rek dafa xam ne diis nga dafa xam ne da la séq ak mbooloo mu dul jeex dafa xam ne it kenn ku ne bu sañoon barkeelu ci yow ci it mënoo fenn fu ne nga dem fa ci moom loolu rek moo tax waaye xam nañ ne ku ñëw ci yow lu mu bëgg ci yow ci warteef ci liggéey bii noppi nga kër jëflante ko ak moom waaye nag ñuy ñaan mbokki taalibe yi xamal leen ne àdduna dafa am nu mu bindoo am nu mu baaxoo te kenn ku ne dee màgg mag mu ne nag mag la ñuy ñaan sëriñ bii ñu fegal na ko sëriñ bii nañ ñu ko fi bàyyil ndax doonatul gone kenn ci li mu yilif ci yoonu yi ku dul sëriñ Tuubaa yilifu ko kon nag ñu ngi ñaan ñu fegal na ko ci warmaalal na ko loolu nag njaboot gi ci turu njaboot gi lañ koy waxee loolu rek lañ amoon ci li ñuy wax sëriñ bi
di la sant di la ñaanal di sàkk nga ñaanal ci ñaanal sunu mbokki taalibe yi nga xam ñoo àndoon liggéey bi at mu jot buñ ko xasee yëg amatul fenn soxla ñi doon jaay dañuy tëj seen i boutique kenn ku ne loolu liggéeyoon loo amoon ci liggéey da nga koy tëj ñëw fa la ñuy fanaan ba bët set démb fa lañ fanaan am na ci ñoo xam ne seen bët yi nelawul muy góor ak jigéen ma bëgg nag yaakaar dong lañ ñu toppee ngir seen jëmm yi ma bëgg ngeen defal leen ñoom seenu bëgg lépp lu ci aw yiw lépp lu ci dagan luy tax seenu taalibe bi mën a ñoŋ lépp luy tax seen lislaam mën a dëgër lépp luy tax ñu am taraangay tey ak ëllëg sëñ bi ñaanalal ma leen ko ngir jëmi Cheikh Moustapha ñi sant ñëpp di gërëm ñëpp di seere suñu cant ci ñoom jërëjëf Mbacke